kaay ma dimbal loo bëgg wax mu waxal la ko. non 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 yow ça va noo def yaa ngi ci jàmm man mun naa wax ba 3 minutes du ma dër. awa man yow nga bëgg a wax man waaw. yow man yow. 8h59. waxal. man yow. Marodi. yow sa digganteeg yàlla man non xola sa digganteeg yàlla leen laa la ko ndax yow mun nga wax Marodi. wax naa la mais wax ma la yow ngay sa sama jabar jabar moom woo ba mu ñëw mu ne ma alhamdulilah gis naa koo xam ne yaa ko daa ko wax man barke sëriñ mu ne man maa la daa ko ma kontaan na sama xol bi sedd guy lu leer laa wax damaa kontaan mais li yow mi jabaru girif la girif waaw. mais girif tey dama nekk à l'aise dama ko préparé barke sëriñ Ba dama ko préparé dama ko répété dama dem géej di wax rek dama dem géej taxaw di wax rek. waaw xamoon naa ni man yow nañ gisee. kon tey kon waaw kon daal kon man ak yow ku dàq wax man maa dem géej répété naan ndox mu bëri dama lay jox secret pour Sénégal yëpp xam ko pour ñi nga xam ne dañoo dër association des bégeurs du Sénégal seen président bi gis naa benn jour ñu invité ko TFM waaye man maa bëgg su élection yi ñëwee ñu jox ma ko ndax man seet naa ba seet maay yéen ñëpp maa leen daa ko wax muy Aba muy suñu président bi. mu yow mi nga xam ne demi muuma nga. mais yow. non man sama dër dem na sama dër non yow gëmoo sa bopp gëmoon yow da ngaa dër. non man dama dër judduwaale ma ko dama doon toppandoo yàlla nattu ma dër mais dem naa géej war nañ ma nu ñuy def ba nga xam ne da ngay mën a wax moo tax maa ngi wax ak yow nii à l'aise dégg nga benn yoon ma dër waaw loolu formation la incha allah damay ubbi école bégueur pour ñi nga xam ne dañoo dër. mel ni yow pour sac sama idée loolu sama idée la bu sac du ay idée de du problème idée de maa bëgg ubbi école boo xam ne damay former xale yi nga xam ne dañoo dër sama doom bi mujjee juddu nii daa dër. famille muuma. yow tamit famille demi muuma nga jógee yow. ciao.